di ñaanal jullit ñi fu ñu mënta nekk waaye di ñaanal ñëpp jàmm ak wér. yàlla na borom bi subhanahu wa taala sàmm ñu fu ñu mënta nekk ñun ñëpp. yàlla na yàlla def jàmm. yàlla na yàlla borom bi subhanahu wa taala boole la yow mii di dégg sama kàddu bi waaye yow mii di gis vidéo bi waaye di ñaanal ñëpp fu ñu mënta nekk. yàlla na borom bi subhanahu wa taala may ñu jàmm. ñi feebar ñëpp ñu ngi leen di ñaanal wérgu yaram. allahumma shfi jamil marda ya rabbi. yàlla na yàlla may ñi feebar ñëpp wérgu yaram. même ñu dul jullit ñu feebar yàlla na yàlla may leen wér gindi leen teg leen ci yoonu mooy yoonu aljanna muy yoonu lislaam. yàlla na borom subhanahu wa taala gindi ñëpp. yàlla nañu borom subhanahu wa taala yërëm ñi nekk ci ay situation yu jafe ak bum ci mënta doon. yàlla na borom subhanahu wa taala taxawu leen génnee leen ci situation yu jafe yooyu moo xam mbirum kayit la moo xam ay problème de famille la moo xam ay problème bu mën a doon. ñu ngi leen di ñaanal borom subhanahu wa taala génnee leen min hada al usr ila al yusr wal xayri wal rahma wal baraka. ñi gaañu ñëpp ci suñuy mbokk ñu ñu xam ak ñu ñu xamul yàlla na yàlla yërëm leen duggal leen aljanna. yàlla na borom subhanahu wa taala yërëm leen atte leen ci yërmandeem subhanahu wa taala. waaye ñu nit xamuñu kañ lañ fiy jóge waaye dinañ fi jóge. xamuñu tamit nan la ñu dee di fekkee xamuñu tamit fan la ñu dee di fekk waaye yàlla na borom subhanahu wa taala may ñu bés bu ñuy wuyu borom bi subhanahu wa taala ñu bokk ci ñooñu yàlla di wax naan wala tamutunna illa wa antum muslimun. bu leen dee lu dul fekk da ngeen jébbalu ci borom bi subhanahu wa taala. fekk ni duñu yóbbaale benn bokkaale duñu yóbbaale benn bidaa. fekk ni ñu ngi teg suñu tànk fa yonent bi tegoon tànkam sallallahu alayhi wa sallam ak sahabatul kiram radiyallahu anhum. yal na yàlla yërëm ñu may ñu mujj bu rafet ginnaaw ba ñu mayee dund bu teey. yàlla may ñu mujj bu rafet bés bu ñuy dee fekk ñu ngi dee nekk ay jullit. ndax nag lii moom mooy victoire mooy nga dee fekk jullit nga yow gañe nga. naam nga dugg sa bàmmeel fekk fa leer yow gañe nga. yàlla nañ ko yàlla may nga dajeek borom subhanahu wa taala jot sa téere sa loxo ndey joor sa téere jëf ju baax gañe nga. lii victoire yàlla nañ ko yàlla may. suñu jëf ju baax gën a diis jëf ju bon ji yàlla nañ ko yàlla may. ñu jaar ci pont Sirat jéggi sans benn problème yàlla nañ ko yàlla may. ñu daal di dajeek yonent bi sallam ci aljanna firdaws allahumma amin ya rab. suñu mbokk suñu wayjur yi gaañ yëpp yàlla na yàlla yërëm leen. ñi des yàlla na yàlla may leen wér may leen gudd fan ba ñu fekkee njariñu njaboot gi. ñi mariéwul yàlla na yàlla may leen ay borom kër yu baax yu bari yërmande. ay borom kër yoo xamante ni yu bari sutura lañ. ay borom kër yu teey yu dal. naam ñoo xamante ni dañ leen di bàyyi xel di leen yërëm di leen wan ne dañ leen bëgg. yàlla na yàlla may soxna yi amul borom kër yu baax yu dal yu teey macha allah. waaye borom góor yi amul soxna yàlla na yàlla may leen ay soxna yu dal tamit soxna yu teey yu baax yoo xam dañuy uuf njaboot gi. waaye ñi jot a mari yàlla na yàlla may leen durriya saaliha ay doom. bu leen mayee ay doom mu def barke ci ñoom def leen ay doom yoo xamante ne dañu leen di puukaréew. yàlla na ko yàlla def. yàlla na yàlla sàmm ñu ñun ñëpp mbokk yi. yàlla na yàlla musal ñu mooy ci feebar yi di law yu ñu xam ak yu ñu xamul ñuy gis ak yu ñu gisul. yàlla na yàlla aar ñu yàlla na yàlla iir ñu yàlla nañu yàlla boole ci ñooñu nga xamante ni danaan ñii dama leen bëgg ñii samay xarit lañ. yàlla nañu yàlla bëgg booleen ci ay xaritam. yàlla na borom bi subhanahu wa taala suturaal ñu fu ñu mënta nekk. yàlla nañu yàlla gindi ñun ñëpp ndax ñu bari réer nañ mais xëy na am nañ yéene bu rafet. xëy na dëgg lañ doon wut mais fi ñu leen yóbbu wala lu ñu leen won dañ leen trompé. waaye yàlla na yàlla delloo si ñëpp mooy ci mooy yoonu aljana muy yoonu alquran ak sunna. yàlla na borom subhanahu wa taala yërëm ñu yàlla nañu yàlla bëgg ñun ñëpp mbokk yi. yàlla nañu yàlla musal ba àdduna bu mu dugg suñu biir xol waaye ba àdduna des suñuy loxo ñu daal di dund ak àdduna waaye duñu fàtte borom subhanahu wa taala duñu fàtte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. waaye ñu ngi leen di nuyuwaat di leen wax naan assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. yàlla na jàmm yàlla ak yërmandeem ak barkeem yàlla na nekk ci yéen. yàlla na yàlla bëgguñu ñun ñëpp. wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabina muhammad wa ala alihi wa ashaabihi wa sallama tasliman kathira. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.